mbooloo maa ngi leen di nuyu seen tur ak seen sant di la dalal nag massa coono si yoon bi ndax xam nga ne yoon bi moom gis nga fi nga jaar tali bi dara baaxu ci lii ñu jàmbat nag mooy ndox mi mooy suñ première ñun jigéen ñi amuñu lu ñu liggéeyee ñoo ngi ñi dañuy taxawaal xam nga ne jigéen lu la war ci kër ngay jaboot soo xëyee di taxawaal amoo loo liggéeyee amuñu dara luñ liggéeyee tali bi baaxul amuñu ndox mu neex bidon 100 francs la ñuy jënd yenn saa yi sax dañuy toog duñ ko am ndox xorom bi ci la ñuy mënee bare di si naan xale yi mënuñu koo naan ndax xamuñu neexul moom la ñuy naan amuñu tali amuñu liggéey amuñu ndox jigéen ñaa ngi xëy di taxawaalu suñ gone yaa ngi di taxawaalu suñ njàng mi sax xale yi bu ñuy jàng pour nga jëndal leen bagage sax du yomb ndax doo ko am suñ borom kër yi ay mool dong la ñuy liggéey yenn saa yi ciment bi day taxaw duñu dem liggéey ñun jigéen ñi ñooy mënee bare di leen jàppale ci kër yi te amuñu benn liggéey. ku bëgg defar dëkk bi di nga toppatoo nit ñi di nga toppatoo ndox mi di nga toppatoo suuf si parce que ñett yii ku ko réglé wul ci réew mënoo ko doxal donc li ngeen wax dama kon nangu dama ci d'accord je pense que ñun ñi dëkk fii ñoo mën defal suñu bopp parce que xam nañu ñun suñu mbokk yi ak suñu famille yi di ñuy dund ñun nag tàmm ñu digaate du ñu digaate mais ay gor la ñoo ki nawle yoo xam ne dañuy séq contrat moral parce que dama fiy dellu si wala ngeen mën ma fekk Gànket wala kër Momar Sarr wala ngeen fekk ma Saara Laama wala Ndimba fu ngeen ma fekk rek man nag bëgg naa la lool parce que dama bëgg ku ñeme dëgg Maguette dama bëgg ku ñeme dëgg gis nga dëgg rek a am solo gis nga politicien bu fi ñëw muy man muy sam morom dama ne léegi kenn mënu fi nax kenn gis nga léegi ku ñëw teg nit ñi dof lañu yow mii yaay dof ku fi teg nit ñi dof yow mii yaay dof parce que ku nekk xel ngay wéyee te jamono dem na noo xam ni suñu njaboot yi ñun waajur yi suñu muusul woon sax suñuy doom muus nañ te àdduna ni mu demee ñépp xam nañu lan moo fi ne donc man d'accord naa ak Maguette je pense que problème yi xam nañ ko du ñu dige mais dañuy jël engagement voilà dañuy jël engagement que Njàmbur gi ba ci Waalo gi ba ca dex ga problème mu ndox problème la fi problème mu ndox la fi ñun ñëpp d'accord nañ et je pense que il faut qu'on trouve une solution parce que conduite lac de Guiers bi niñ ko defaree moo jëkk bon parce que comme ni ñuy def ci courant mi ngi mel ni suñuy xëcc fiilu courant loolu la nit ñi jëkkoon kaas parce que dañ daan def courant mu romb kër yi jéggi dëkk yi di dem ci dëkk yu mag yi dëkk yi mu yomb yë romb yëpp du ñu am courant loolu mooy ndox mi aussi ndox mi il faut que ñu régler ko ndox mi mooy dund ndox mi mooy sutur ndox mi mooy njëriñ parce que ci la ñuy liggéey ci la ñuy naan ci la ñuy defe lépp donc li ngeen wax dégg nañ ko incha allah du ñu diggee parce que fii lañ bokk Iba Sarr mi wax na dëgg bëggul tudd mbokk gi mais moom fii la doon militer man Dakar rek laa yemoon mais moom mi fi doon militer xam na fii kii dama yoral micro Gànket la dëkk sama doomu nijaay la papaam ak sama yaay bokk donc ñoom it ñi nekk fii xam nañu li fi war de donc du ñu diggee dara mais jàpp nañu dégloo nañu xam nañu et incha allah suñuy defar loolu mooy li ñu amal solo parce que dama ne ñun suñu mottali yéene amul meeting amul dajale mbooloo amul yuuxu dañuy ñëw root ci nit ñi parce que seen dëkk bi yéen a ñu gën a xam fuuf problème yi fi ne dama ni ku ko doon bëgg a defar su leen wóoloo dooloo leen jox leen li leen war di ngeen ko liggéey bu wecc bu weesu ayib ñun loolu lañ gëm moom mooy localiser le développement changer waratuñu waa Louga ñëw di defar fii école wala dispensaire am ngeen ouvrier am ngeen menuisier am ngeen électricien am ngeen artisan soo bëggee localiser développement ña fa dëkk ñoo xam li ñu bëgg ñoo ko gën a mën defar soo leen ko joxee dina ne te li may wax dama ko testé Dakar
En 2009, quand j'ai été élu maire, puisqu'il fallait faire une gestion à la base, dama ni commune Dakar bu nekk dañ koy jox 1 milliard. ñoom ñoo wax lan la ñu bëgg terrain, stade, tali, lampe, douche, defar mbedd. ñu testé ko ñi ci réussir ñu continuer réussir ñu taxaw. moo tax fii ci projet bi nga xam ne moom la ñu wax ci réew mi mooy le budget consolidé d'investissement budget investissement bi ngeen dégg su ngeen jëloon seen maire yi wóor na ma ne amu leen budget 100 millions amu fi donc budget 100 millions mënul sax def ñetti teen yu mat mënul def forage loolu dépendance boobu nga xam ni ci la ñu def suñu mbokk yi nga xam ne ñu ngi fii loolu la ñu war dindi te niñ koy dindee mooy budget d'investissement ñun ñëpp ñoo ko bokk sa dërëm dem na ci dërëmu keneen dem na ci suñu fexee ba commune Sénégal bu ne parce que état bi nee na am na 7000 milliards de budget su fekkee dëgg la xam nga 7000 milliards moom bari na mais su fekkee dëgg la 557 communes ñoo am ci Sénégal mën nga tester ku nekk joxal commune bu nekk milliard commune bu daan am 100 millions si tu lui dis am nga 1 milliard d'investissement parce que milliard bi du pour fay ay salaire pour liggéey la je crois que dana tax nit ñi nga xam ne ñooñu gën a xam seen dundun seen dëkkin seen i bëgg-bëgg ak seen i urgence daañu testé wu parce que ñañ koy jox ñoom la ñi koy liggéey ñoom la su baaxee ñoom la su bonee ñoom la ñun loolu la ñu gëm parce que soo gëmee nit ëppoo ko xel dàqoo ko jàng gënoo ko juddu gënoo ko xam fa mu dëkk da nga koy wóolu il faut que ñu door dëkk bi doyloonte wóoluwante ñun loolu lañ gëm en tout cas loolooy suñu tànk loolooy suñu yéene et Adja Maguette bu la kenn dindi ci lii di wax dëgg rek ku fi ñëw wax ko dëgg ku fi ñëw wax ko sa xalaat voilà man maa ngi leen di gërëm leen